xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ndax kii di Abdoul Mbow di akub député bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal daa am ñu muy jàppanteel ci biir parti bi di APR ba li ni mel daal di sabab président Macky Sall daal di koy écarté ci bureau exécutif bi wala kookee di Abdoul Mbow dafa daal di jàppanteeg directement moom ak président Macky Sall ba li ni mel daal di sabab mu daal di koy écarté ci bureau exécutif bi loolee lu jaral laaj la lu sabab nag ñu daal di samp bi la laaj moom mooy que ne kii di président Macky Sall ginnaaw ba muy sampaat bureau exécutif bu parti bii di APR jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñooy daal di jiite ba noppi daal di yore kàddu parti boobee di APR dañoo daal di gis que ne kii di président Macky Sall dafa daal di écarté kii di Abdoul Mbow daal di andiwaat yeneen xar kanam yu bees yu bokk ci parti bii di APR te Sénégalais yu bëri miinuñ leen si li ni mel kii di président Macky Sall kenn rek la daal di reconduire daal di koy bàyyi ci postam te moom mooy docteur Seydou Gueye moomee la daal di def aku porte parole adjoint ñi nga xam ne nag ñoom ñoo wër kii di docteur Seydou Gueye moom mooy Papa Maxawa Diouf maam Marème Thiam Babou maam Gueye Diop ak Saourou Sène ñooñee le président Macky Sall daal di tabb ay porte parole adjoint ngir ñu daal di gunge di dimbale kii di docteur Seydou Gueye li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne kii di Abdoul Mbow mi nga xam ne aku porte parole adjoint bu actif la woon ñoo ngi ko doon gis ci plateau yi ñoo ngi ko doon gis ci ay post Facebook ñoo ngi ko doon gis ci bépp plateforme numérique mu doon yëkkati ay kàddu di doon ŋàññ régime bu bees bi que ne kookee président Macky Sall daal dina koy écarté daal di jël ay xar kanam yu bees yu Sénégal yu bëri miinul daal di ko koy remplacer. li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di samp akub laaj daal di koy jëmale ci ndax daa am akub problème bu daal di jaar ci diggante président Macky Sall ak Abdoul Mbow ndax kii di Abdoul Mbow poste bi ñu ko taboon ci biir parti bii di APR ñëpp xam nañ que ne amoon na ci akub taxawaay. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.